les Kuluna mu nekk ay defkatu ñaawteef yoo xamante ni Congo la ñu nekk doon ay xale yu ndaw yu am 17 ans daan jàpp ay famille di leen rey moo xam nga ëmb moo xam nga toll ci koo xamante ni xale bu ndaw nga jàpp la sàkku la daan ko defe ci anam yu doy waar. nee na nag lu waral loolu bokk na ci ñàkkum xëy muy chômage ak di jëfandikoo sinébar seeni mbokk abandonné leen ak ñoo xamante ni tamit seen famille dañ leen doon tam dëmm comme niñ ko mën a waxee rek ñëpp doon leen daw ñu pauvre lool tax ñoom tamit ñu intégré dugg ci milieu boobu nga xamante ni lu ñaaw rek lañ doon def. waaye nag bu doon ñoom la rek mu neex waaye dafa am ñu ci rax ñoo xamante ni ñoo leen di influencer di leen jàppale ndax dem nañ sax ba ay coup d'état di ci am ndax ministre bi nga xamante ni moom moo yor wàllu justice ci réewu Congo mu tudd Mutomba wax ni Kuluna yooyu am na manipulation ak infiltration teg si ni lu ngeen mënul xam muy ñoom Kuluna yi dañoo organiser wu ci dogale bi nga xamante ni ñi ngi koy dogale nit ñi ci sud Congo bi. mu ne nag defkati ñaawteef yooyu nag dinu dogale ñoom dañ leen a infiltrer ba recruter leen ñenn ci responsable yi Kuluna yi ginnaaw bi ñu leen infiltrer nag nee na ñu xëy rek benn suba ñu def leen otage ñoom gouvernement bi ba narul leen a def coup d'état. nee na nag loolu ñoom duñ ko nangu moo tax ñu appliquer fa peine de la mort ku rey ñu rey la. waaye image yi nga xamante ni yéen a ngi koy gis ñu jël Kuluna yi di leen yóbbu ci avion ñu bëri di wax naan dañ leen a yóbbu di leen rey. loolu ministre bi yor wàllu justice nekk foofu ci Congo weddi na ko. ku ci bëgg a xam dara gars yi abonneel aimé partagé ma ñëw ci deuxième partie bi wax leen ñooy ñu doon transporté fan lañ leen di yóbbu ndax dañ leen di rey wala reyuñu leen. deuxième partie bi affaire les Kuluna yi nga xamante ni ñoo nekk Congo waxoon naa leen muy groupe yooyu ngeen doon gis ñu leen di def ci avion bi di leen yóbbu ñu bëri dañ doon wax naan dañ leen yóbbu pour rey leen mu nekk image yu triste nag ndax ñu ci bëri ñu ngi doon def seen testament ndax xamuñu doon fu ñu leen di yóbbu. gars yu bëri wax nag ni dañ leen rey waaye ministre bi jënd na démentir ci presse nationale ak internationale. moom ministre bi mu expliquer loi congolaise prévoit peine de mort et les mécanismes de exécution peine conformément à la loi. teg si ni Kuluna yooyu ñu doon dugal avion jugé nañ leen ba pare condamné leen à mort par leurs tribunaux. ministre bi nag ni ñi nga xamante ni dañ leen doon transféré te vidéo bi gis ngeen ko mooy bi mu ñëwee di wax ak Kuluna yi moom moo nekk ministre bi yor wàllu justice foofu ci Congo wax ni image yooyu ngeen gis ñu leen doon yóbbu di leen dugal ci avion dañ leen doon yóbbu ci prison yi nga xamante ni ñoo gën a ëpp sécurité ndax duñ leen bàyyi fi nga xamante ni ñoom fi lañ doon defee seen jëfi ñaawteef yooyu noonu. faaw ñu isolé leen ndax ñooñu nekkuñu ñoo xamante ni dañoo war a dëkk ci nit ñi. waaye ba tey waxul ni ñooñu dañ leen yóbbu pour rey leen donte nag information bu nekk la nit ñi di wax yóbbu nañ leen rey nañ leen wala ñu jël ci image yu kenn wane ko mais lii may wax nii ministre bi nga xam ne mooy wàllu justice bi moom moo ko wax. ndax nee na phénomène boobu nga xamante ni mooy les Kuluna bu ñu xoolee Haïti comme bande de gang ba fa nekkoon ñoom ñoo renverser gouvernement ba fa nekkoon. li ko waral mooy à cause probablement de l'absence des mesures conséquentes de répression et de dissuasion. loolu moo tax mu ni dinañ def lépp lu ñu mën ngir xeex defkatu ñaawteef yooyu nga xamante ni sonaloon nañ waa Congo. justice dina def li ci war yépp ndax ministre de la justice bi wax na ko nee na leen ñi ngeen doon rey ay mag jëmu leen ngeen doon ay xale à l'âge de 17 ans booba dafa neexoon kon maintien rek te ngeen assumer. ba tey mu wax ni may nañ leen benn temps pour ñu def recours yenn dossiers yi ba xam ñoom ñëpp ci lañ bokk wala déet ndax am na ci ñoo xamante ni sax ñoom congolais yi ñi ngi publier naan ñi ay innocent lañ dañoo liggéey woon ba wàcc. am na ñoo xam ne tamit ñoo def moo tax instant bi nii may nañ leen benn temps boo xamante ni recours dina ci am balaa ñu leen a rey ndax peine de la mort la ñu wax ku fa rey nit ñu rey la ndax lañ fa doon def dafa ñaaw lool. loolu nag mu nekk cadre ministre de la justice bi nga xam ne moo nekk Congo
réseaux sociaux yi nag ku nekk ak version yi ngay joxe mais information yi nga xamante ni jox naa leen ko moom ministre de la justice bi moo ko fësal mooy ñi nga xam ne ñi ngi leen doon transféré ci avion yi dañ leen doon yóbbu ci kaso yi nga xamante ni moo gën a nekk sécurité que ñu leen di bàyyi ci milieu bi nga xamante ni ci leen doon defee ñaawteef ndax loolu wóorul. Abonné, aimé et partagé te bu leen fàttee laal favori.